Salaamaaleykum la famille, donc ñëwaat nañ pour une 5e vidéo ci thème bi nga xam ne mën nañu développer la dernière fois mu nekk li nga xam te moom lañ naan la DeFi et ses principes métriques. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëm ci loolu. Le volume sur 24 heures te on va parler du volume sur 24 heures si benn projet moom dafa bokk ci principe métrique yi nga xam ne moom aussi c'est vraiment très important, donc n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche. Alors le volume sur 24 heures, donc moom lay mesurer li nga xamante ni mooy la valeur totale des trades effectués au sein d'un protocole DeFi spécifique sur une période de 24 heures. Donc volume bi nga xamante ni mooy jaar ci benn crypto-monnaie sur 24 heures moom day mesurer maanaam doole bi nga xamante ni crypto-monnaie bi am na ko ci journée bi. Donc moom loolu lay mesurer maanaam nombre de trades maanaam jënd bi beeg jaay beeg yooyu am ci crypto-monnaie au bout de 24 heures, donc moom loolu lay génne. Donc un volume élevé sur 24 heures indique une activité de trading soutenue par une meilleure liquidité. Donc volume boo gisee volume bu am important ci benn crypto-monnaie sur 24 heures moom day indiquer li nga xamante ni mooy une activité de trading soutenue par une meilleure liquidité. Moom day permettre nga xam ne lii nit ñi am na ci moom confiance parce que ñu ngi jënd ñu ngi jaay ñu ngi am mouvement day xam ne lii c'est un projet boo xam ne c'est un projet d'avenir parce que gars yaa ngi ci jënd ak jaay. Donc moom donc c'est pas suffisant aussi. Donc moom lay suggérer li nga xam ne mooy un écosystème dynamique et un intérêt du marché pour celui-ci. boo amee benn volume boo xam ne c'est faible sur 24 heures, en revanche moom day signaler li nga xamante ni mooy un faible achat et vente des tokens du protocole. Donc moom day wane ni protocole bi dafa faible ñi koy jënd ak ñi koy jaay. Donc moom it comme ni muy baree par exemple bu nekkee dafa am volume bu bari sur 24 heures day andi confiance par rapport nit ñi maanaam bëgg na crypto-monnaie boobu noonu parce que ñu ngi koy jënd ñu ngi koy jaay ñu ngi si mu ngi am mouvement. Mais bu nekkee nag amul mouvement day andi le contraire day andi ne nit ñi xamaguñ ko wala boog nit ñi amaguñ ci moom confiance bu bari yooyu noonu, donc li muy waral bari na. Donc voilà, donc moom lay signaler un faible achat de vente et de tokens du protocole. Moom day indiquer li nga xamante ni mooy une liquidité inférieure. Un faible volume sur 24 heures sous-entend également un manque d'intérêt ou de participation de la part des traders et des investisseurs. Donc foo leen gis un volume sur 24 heures bu faible xam leen ne carrément nit ñi amuñu intérêt par rapport ak projet boobu noonu. Donc c'est aussi simple que ça, nit ñi amuñu intérêt par rapport ak projet wala boo xamaguñu projet bi parce que peut-être projet bi doo génn xamaguñ ko ak yooyu noonu moo tax volume bi néew. Mais nga gis ne volume daa néew rek nga ne projet bi baaxul, loolu aussi c'est pas important. Il va falloir nga xool période bi nga vérifier lii ban période la tombeel parce que y a des périodes yoo xamante ni marché bi mën naa taxaw wala yooyu, ça dépend. Bu nekkee xam ngeen li ma bëgg a wax bëgguma dugg ci détails yi, mais y a des périodes yoo xam ne marché bi day mel noonu. Donc il va falloir faire très attention par rapport ak loolu noonu. Il faut ngeen xam carrément man instant mai bi may vérifier lii volume sur 24 heures ban période la tombeel moo gën nga xam carrément. Bu nekkee aussi dafa nekk loo xam te ni bon mën ngaa ñëw vérifier période boobu nga gis ne volume dafa yéeg te xam nga ban période la tombeel nga ne intérêt am na, fekk na période boobu donc la amul intérêt. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.